mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen indi laat seen xibaar météo incha allah ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar dinañu nemmeeku péex daanaka sax sedd la ñuy wax ci gox yi nga xam ne ñoo jege géej gi ndax ngelaw gu xaw a fort tuuti goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci boori géej gi waaye tamit incha allah ab brouillard mën nañ kaa nemmeeku ëllëg ci gox yi nga xam ni ñoo nekk ci boori Ndakaaru looloo gënoon a fës nag ci xibaar yi leen indil tey waaye mën nañu faram-fàcce yooyu tàmbale kook animation satellite bi gis ni incha allah bu guddi jotee asamaan su leer nañ daanaka lañ nar a am ci réew mi yëpp ngelaw goo xam ni kon ni ma leen ko waxee dina ëppee réew mi nar a jugee boori bët gànnaar jaar ci géej bi pour mën a laal gox yi nga xam ne ñoo féetee ci boori géej googu waaye ëllëg incha allah nag tamit dinañu wéy di nemmeeku ngelaw goo xam ne dina jugee daanaka boori Mauritanie nar a laalaale incha allah réew mi yëpp bu ñu xoolee nag prévision guddi tey ji incha allah dinañu gis ni température yi dinañu wëy di desee kawe ci gox yi nga xam ne ñoo féetee ci boori géej gi comme ni ngeen koy gisee ci naataal gi température yooyee li ëpp dinañu toll ci fukki degré ak juróom-ñeent ndax dinañu gis ni moom la ñu yaakaar ca Ndakaaru ak Thiès fukki degré ak juróom-ñett nag dinañ ko am incha allah ca Ziguinchor waaye tamit ca Ndar jàpp sax ba boori Louga ñu ngi ba léegi ci boori géej gi loolooy température yi gën a néew wala bokk yooyee température yi gën a néew ñu yaakaar incha allah ci guddi gi dinañu gis ni nag bu ñu tàmbalee dugg si ci biir réew mi rawatina ca boori penk diggante Bakel Tambacounda ba boori Kédougou incha allah température yi foofee lañ nar a gën a kawe dinañu toll ci ñaari fukki degré ak ñett bu ñu xoolee Tambacounda waaye dinañu am ñaari fukki degré ak ñeent ca Bakel ak ca Kédougou lii des ci réew mi nag ay température yoo xam ne dinañu wéy di toll ci diggante ñaari fukki degré jàpp ñaari fukki degré ak ñaar bu ñu xoolee nag incha allah ëllëg ci digg bëccëg dinañu wéy di nemmeeku asamaan soo xam ni dina leer ci gox yi nga xam ne ñoo féetee ca boori bët Saalum waaye tamit ca penk réew mi dinañu gis ni nag ay niir mën nañ kaa nemmeeku ci soowu réew mi ci digg réew mi waaye tamit ca bët gànnaar ànd ak noonee température yoo xam ni dinañu kawe tuuti ci bët Saalum réew mi ñeent fukki degré la ñuy xaarandi ca Sédhiou Kolda ba boori Kédougou mbartalu sax daanaka ba boori Tambacounda waaye dinañu gis ni tamit ñeent fukki degré yooyu dinañ ko fekkaat ca digg réew mi ca Fatick Kaffrine moo nar a am température buy toll ci ñeent fukki degré ak benn mooy température bi gën a rëy incha allah biñ nar a nemmeeku ëllëg bu ñu xoolee nag fanweeri degré ak juróom-ñaar jàpp juróom-ñett dinañ ko nemmeeku ci digg réew mi fanweeri degré ak juróom-ñeent ca boori penk te bu ñu xoolee Saint-Louis ak Ndakaaru dinañu am ay température yoo xam ne dinañu desee kawe ndax fanweeri degré la ñuy xaarandi incha allah ca Ndar ëllëg ci digg bëccëg mais Ndakaaru moom ñaari fukki degré ak juróom benn incha allah lañ fa nar a am ci température muy température yi gën a néew di firndeel ab péex boo xam ne mën nañ kaa nemmeeku incha allah ëllëg ci digg bëccëg mbokk yi peex googu nag jàppale ni incha allah dina tàmbali ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar ci gox yi nga xam ne ñoo gën a jege géej gi ay température nar a desee kawe bu baax wàcc tuuti sax nag dinañu gis ne nag tàngoor guddi gi daanaka boori penk lañ ko nar a gën a nemmeeku tàngoor googu ëllëg incha allah ci digg bëccëg dina fa desandi laalaale bët saalumu réew mi waaye tamit yenn goxu digg réew mi ànd ak toujours donc température yoo xam ne dinañu desee kawe ci gox yi nga xam ne ñoo féetee ci boori géej rawatina ca Ndakaaru ak Ndar lii nag moo newoon seen xibaari météo mbokk yi di leen ñaan nag ngeen bàyyi xel xibaar yi ngeen xam ne ñoo dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig dajee altine incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam